fekk suñu xarit suñu wëllëre Zeyda Ami Baye ñu tuddkatu yàlla bu mag ñu fekk ko tey ci programme bi ñu koy laajte Zeyda Ami lan moo nekkoon sa taxawaay lan moo nekkoon sa teewaay fii ci programme bi balaa boobu nag dañ lay wax nga tuddkatu yàlla. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Sariman wasl al-ghawani واعتزل ذكر الأغاني وارمي بالإحساني واسل ما دناني والملاهي والمقاني من كران أو مباني على الله لا إله إلا الله. ما شاء الله. macha allah Zeyda Ami Baye ñu leen laajte lan mooy sa teewaay fii tey ci dëkk bi nga xamante ne bu ñu nekk ba commune bu Kër Moussine lan moo fi nekk tey sa teewaay. waaw alhamdulilah ala kulli xaal ñu ngi sant yàlla di gërëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gërëm Cheikh Ahmed Tidiane Cheikh waaye di gërëm ñaar seen xalifa muy Mawlana Cheikh Ibrahima Baye bu Kaolack ñu teewaay fii nag suñu mbokku taalibe suñu xarit suñu soppe moo aye mu tombeek vendredi xadratul juma wuti fa mu invité ñu ndax ñun suñu ittee mooy liggéeyal Mawlana Cheikh Ibrahim liggéeyal Baye nag dafa yaatu kenn ku ci nekk yaa ngi xool côté bi ñu ko mënee ñun nag yàlla dafa ñoo xiir suñu tudd yàlla xiirtal ñu aussi ñuy gëstu mbiru Mawlana Cheikh Ibrahim ba tax na ku nekk fi ba ko sax bu ñu oowee ci tudd yàlla dañ koy uysi rawatina fii nga xam ne génnut Dakar diggante Mbour ak Dakar la bi ñu su oowee nag muy souhaité bisam ñu kontaan ci lool am ci mbégte teew ci ngir fas yéene tudd yàlla déggal ko ci li nga xam ne nii Mawlana Cheikh Ibrahima moo ñu ko jagleel parce que nag Baye dafa dimbale mboolemi taalibe yi Baye def ñu ñoo di ne sama dikk si jamono man Cheikh Ibrahima Niass lenn kese la ñu ne ko bàyyil mooy lan mu ne dama ñëw pour jàng-jàng damu xool yi bañ ne bàyyi mooy lan mu ne aw jaddani xaqan li jabri kasri fa inna ni wakiilu sërri kon bàyyi mi ñëw dimbale ñu jële ñu fu ñu kenn mënutoon a yóbbu ñu ci leer boo xam ne nii ba ilaa yawmil abad dañuy xool suñu bët daf naan fàng kon fépp fu ñu woo ci tudd yàlla dañuy dem kon Zeyda Penda na nga leen dokkeel ma ngi lay ziyaara ma ngi lay def sa wàccuwaay waaye foog naa sama teewaay bi tey tudd yàlla kese ñu fi indi leneen lu tudd yàlla bu ñu ma ci wooye foog naa dañ ma yéex a gis macha allah. macha allah Zeyda Ami ma ne laaj ne lan moo la dugal ci tudd yàlla. macha allah question boobu am na solo aussi laaj nga ma itam lu ma neex parce que tudd yàlla li ñu ci jëñ mooy bëgg bàyyi tudd yàlla li ñu ci jëñ mooy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd yàlla li ñu ci jëñ mooy bëgg Cheikh Ahmed Tidiane Chérif kon tey foog naa ni ñu bëgg bàyyi rek damay naan bu dul dara ba bu dul dara bëgg bàyyi rek dugal na ci tudd yàlla. des fois damay dégg xale yi naan Zeyda Ami Baye suy tudd yàlla day xaw a sàcc tuuti bu waa Zeyda Aïda Baye may laajte loolu ban secret la daal secret bi laa bëgg a laajte. alhamdulilah aussi danga ma laajte koo xam ne suma yaay bopp la nit ki boo ko bëggee day nekk sa idole yaay booy Aïda suma yaay la suma mag la suma njiit la ba tax na suma biti ak suma biir yëpp Zeyda Aïda mu Baye la su may nelaw sax buñ ma yee damay foog ne moom laa janoo kon ko pour ma roy si voix am dafa yomb lool parce que dama nekk ak moom tout le temps moo tax damay imiter voix am aussi te nit ki boo ko bëggee da ngay xentu ay mbiram te dama ko bëgg ba aw ma ci moom sago moo tax toujours damay déglu ay vidéo ay zikaram ndax man su ma toogee di tudd yàlla boo ma yéex a gis da ngay foog ne moom moo ko tudd yàlla alhamdulilah ci loolu. mën nañu xaar Zeyda Ami si yeneen épisode comme génnee clip wala ñu dégg la ci leneen zikar bi gën a kawe daal. waa alhamdulilah allah kulli haal loolu mooy suñu mbir rek jamono ñu toll tey si tey mën naa la wax ne sama projet loolu la damay dem daayira fuñ ma oo waaye du nekk lu ñàkk fayda nag damay dem plateau émission yu may def mais tey dëgg-dëgg Ami Baye
ambition am si zikar bi lenn la mooy def si xolu jaamu yàlla yi loo xam ne ni dinañ fàtte mbiru àddina jublu yàlla kon tey buñ ne am nañ ambition yu génnee vidéo si biir ci buñ ne am nañ ambition yu def ay single pour jaamu yàlla yi si déglu parce que zikar dafa secret nit dina tëdd ci lalam am naqaru xolam bu metti ko lool mais bu déggee Zeyda Ami rek xol bi mën na jiif wala mu dégg Zeyda Aïda xol bi mën na jiif wala Khady Diaw kazalika demet donc yàlla dafa def si jaam bi loo xam ne nii yow mi koy wax sax xamuloo ko exact dama toog ay nit di Zeyda Ami dama nekkoon si ay tolof waaye bu ma gisee ngay tudd yàlla rek damaa kontaan ba fàtte sama problème donc alhamdulilah loolu tey poussé nañu ñu am ambition wu génne ay clip posé nañu tamit ñu am ambition bu def ay audio am incha allah. sa kàddu bu mujj lan la Zeyda Ami Baye. Zeyda Ami Baye sama kàddu bu mujj mooy bëgg Baye Niass. Bayo inna qadmal anbiya'i faqa arshal anbiya'i ala Allah Baye Allah ñun bëgg Baye Niass bu defee bari Yàlla nañu rey ñoon Baye Barhama mbiram yow la ala Baye Allah kon maa ngi lay ziar Zeyda Penda maa ngi lay ndokkeel si émission bi di ñaan yàlla télé bii nii yàlla na ko yàlla yëkkati ba àddina bi ba mu daj àddina bi kët ñëpp soxla leen maa ngi koy ñaan si barki Mawlana Cheikh Ibrahim bu fekkee suñu xadara bi yàlla nangul nañu ko suñu tudd yàlla nangu ko ñu ngi ñaan yàlla mboolem mi ñu tudd yàlla rek wala mboolem kuy tudd yàlla yàlla na leen invité seen télé bi incha allah maa ngi leen di remercier bu baax a baax seen mbokk Zeyda Ami Baye kon mbokki Jazz bu TV lii lañ leen amaloon tey ci kanam dinañ def xadaratul juma tudd yàlla zikar ngeen topp suñuy programme ci abonné ci suñu seen YouTube Jazz bu TV ci kanam incha allah.